jaam su ko lamboo fii ci yoon bi taxal baay fi maam Cerno sa maam baaxale baax moom la Seydina Ousmane xare day baax yow Mbàkke Balla sa maam xam-xam bi mu lamboo naan xajul si ay saar Mbàkke ku digul li ma wax xam ne sa maam moo di muxtaar fayu daanu fadat li man laanu xanaa moo di wurus xanaa moo di wurus Seydina Ousmane ba dogi du yàgg micro Ousmane xanaa data samba yaa naan sikal micro de ban micro la sama micro sa micro la xanaa data samba yaa bijaay Masmado Ousmane Shabata yàlla yaa xanaanu bijaay yaa bëgg yaa manaanu madatali cheikh bi dinaanu takoonu li wayesh matul janaan dëgg la waay asaba kulama bil hisyan nejidi xeyr innaka dayaan dafay da duri war da yaa rahman ani la si sama doom Ousmane dafay da duri war da yaa rahman asaba kulama bil hisyan nejidi xeyri innaka dayaan Bamba nee na ko dafay da duri war da yaa rahman ani la si sama doom Ousmane borom daari dóore fajal aajo jaari ngir faj aajo kat yaa ko jagoo dégg nga fóotal ba faasi xol yi lamboo di karaamay def xar baax ya kat karaamay def ko xar baax ya sa bay moo ko ràngoo doo leen di demal ko malaa ñoom ñu ree ko sàngoo loolu sama dégg ba ko malaa ñoom ñu ree ko sàngoo rëy noo rëy ne moom la rang mu ne su ko ñaan da baa ngi di mu làmboo mu ne su ko laaj nee na ndaama ñu xooloo di yokk ay beer nañu daw di ko raamal kat nañu daw di ko raamal ca roy ci góor gi bu suñu xoj yeboo ne lu na mu ngir borom daaru doon na yaakaar dafay boo yàlla si maawa ba ñëpp naa la xaar pour ñu di ko xaaral yàlla du mu sori sa tool yi bàyyi bañ ka fa yàlla du mu sori faraay faraay yëpp moo ne daa am ay ca tool islam borom daaru nag sama doom du doo saane soo jaam damaa sob di ko wax damaa sob di ko wax waaye ci naa Ousmane yow bii raw nga say maam yaa taaru yaa tabe am tiitar deesu la xas doo tooñ Mbàkke doo tooñ borom daaru li tooñ yow it ci naa Ousmane doo tooñ ay jàmm yal na ngeen fi yàgg ba toj am xob yal na ngeen bat it suuna yal na ngeen bat di waameewu jéem fii na Ousmane sa baay borom daal bu fi yàggee naa ko faat buraake lay doon buraake fu ay nekk lay taxaw ñu ko parce que maam Thior yàgg yokku yor xam nañu ko borom daaru moo ngi jëf ci diine lu wér te gaa yu baax yi xam nañu ko borom daaru moo ngi jëf ci diine lu wér te gaa yu baax yi xam nañu ko na nooree ni daan doxee na nooree ni daan doxee tey na nooree ni daan doxee Mbàkke Balla moo ngi ci tey yii maas dañoo àggul woon te borom daaru moo leen di àggale ñii dañoo jàngul woon te jàngal na leen ba nu xam yii maas dañoo réeroon te Mbàkke yaa leen di dimbali ñii dañoo sànk woon Mbàkke indi waat nga leen réew mi seen bakkan déglu leen réew mi seen bakkan déglu leen borom daaru mi jiitu na tey nangu koo waral ak yiw bañ koo waral loru tey soo gamee ni borom daaru buur yàlla da koo teral buur yàlla teral la ngay fari kay soo bañee ni borom daaru buur yàlla da koo teral buur yàlla teral la doo fari tey nangu leen tàllal taran amin ndax ñu teel a noppalu tey borom daaru jiitu na leen waa Sikori xam nañu ko raxmaanu borom daaru jiitu na leen waa adduna bi yëpp xam nañ ko raxmaanu borom daaru jiitu na leen waa réew mi yëpp xam nañ ko raxmaanu raxiimu moo yërëmal ñun ñi ànd ak borom daaru Noreyni mbooloo mi ñun ñëpp nañ sant borom daaru Noreyni te ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jaaraama borom daaru bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci weer bu tedd bi ñu nekk. di leen ndokkeel tamit ci lii nga xamante ni amal nañu ko waaye ku gis jataay bi xam ni daanaka ay ndaw rek fi ne ñu fas yéene taxaw di yëkkati kalimatu laa ilaaha illallah nga xamante ni dara gën te tedd luy génn ci gémmiñ turu yàlla suñu borom. kon ñu ngi ñuy ñëpp di leen ndokkeel di ñaan lépp lu ñu fi yëkkati ci turu yàlla yàlla na ko suñu borom nangu gën jaam màgg nangu joxal ñu ko àddiyee borom daaru bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. ñu ngi nuyu kilifa yi ne ci jataay bi waaye ñu ciy jiital préfet de Grand Dakar di ko jox cër ak wàccuwaay bi nga xamante ni moom moo yàlla ci moom. ni ko nasaraan di waxee à vos rangs grades et mérites ñu ngi nuyu le maire Jean-Baptiste Diouf de Grand Dakar di nuyu le maire Djibril Wade de la Biscuiterie waaye tamit ñu ngi sant ak nuyu monsieur Alioune Sy mi nga xamante ni mooy président mouvement ànd defar Grand Dakar di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ànd nañu ko ak ñun ci li waajal bés bi su turu jëwriñ ji ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo amal liggéey bi ñu ngi nuyu sëñ Boubacar Diallo. sëñ Boubacar Diallo nekk coordonnateur Pastef fii ci gox bi ñu koy sant di ko gërëm di rafetlu ak taxawaayam moom tamit ñu koy jaajëfal bu wér. waaye ñu ngi nuyu Serigne Medoune Diop Traoré de président comité supporter NGB di ko jaajëfal ñoom it wax dëgg yàlla ci ànd gi nga xamante ne ànd nañu ko ak mbokku taalibe yi. di nuyu Baye Modou création di nuyu Serigne Khalifa nga xamante ni Khalifa social loolu dafay tegtal ni moom dafay faral di yëngu ci dimbalante ak jàppalante. waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu ki nga xamante ni mooy borom daaru bu Seydina Ousmane bu borom daaru Noreyni borom daaru Noreyni bu Seydina Ousmane Mbacké bu borom daarul Mooti. Seydina Ousmane bu borom daaru bu Seydina Ousmane bu borom daarul Mooti. Mbacké ku dàqoon sa ak càllale te la nga bokkal Serigne Touba du jéggee ñaar ñetti tànk yegg na ci biir Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. kon balay sa ñu ngi lay jox sa cër ak sa wàccuwaay sa teewaay bi mu mat sëkk teewaay bi fi sa waajur daan teew ñu gis ne diggante ak daaw lu bëri soppeeku na fi ndax dafa mel ni mbokku taalibe yi jàng nañ lu bëri ci lësu jàngalekat bu ma nga xamante ni moom mooy borom daarul Mooti. ci jàng boobu ñu jàng moo waral ñoom sax ci jataay bi defuñu ko rek mu doon jataayu mbégte waaye dañoo bëggoon balaa ñu fiy jóge ñu am leneen lu ñu jàng. moo tax am na benn sujet bu important boo xamante ni ndax addiinu nasiha maanaam glissé nañu ko ci organisation bés bi. defe naa thème boobu incha allah ci panélistes yi jëwriñ Ndar Faye bi nga xamante ni nii moom mooy saytu ak coordonné lépp luy liggéeyu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ci ndigalu borom Daarul Mooti moom la ñu tànn mu am waxtaan bu gàtt bu mu ci war a amal ci lii ñuy tuddee crise des valeurs. mbir nag soo ko bëggee jàmgat faaw nga xam conséquences yi lan moo ko waral waaye conséquences yi li mu jur faaw pour nga mën ko xam faaw nga xam causes yi. kon crise des valeurs lan mooy causes yi crise des valeurs lan mooy conséquences yi waaye tamit lan mooy solution yi. crise des valeurs nag buñ ko tuddee si ñi mel ni Bamba mii nga xam ne xëy naa jàngul day baax ñu xaw ko leeral tuuti. mooy ñàkk gi nga xamante ni ndaw ñi ñàkk nañ ko ay repère maanaam ndax nit mënta ñàkk loo xamante ni si lay sukkandiku ngir mën a xam moom mooy kan ngir mën a xam lan moo taxoon suñu borom sàkk ko waaye ngir mën a xam moom taxawaayam bi mu war a am d'abord ci këram taxawaayam bi mu war a am ci biir askanam taxawaay bi mu war a am ci société bi
taxawaay bu mu war a am ci diine taxawaay bu mu war a am ci àdduna kon bu dee xam na ko loolu mooy finalité li nga xamante ni mooy solution yi nga xamante ni du ñàkk jëwriñ dana am yu mu ci indi ñuy ñaan suñu borom mu teqar ñi làmmiñam ba mu dëppoo ak xelam la mu ca yéene wax ni mu ko waxee woon rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ba la mu am yéene wax suñu borom dogal mu waxee que nu mu gën a tawféexe kon ñu ngi sàkku ñëpp ñu may ñu 5 minutes rek ñu teewlu moom mu am maanaam lu mu ci indi ci thème boobu nga xamante ni ku gis jataay bi xam ni ñi ko organisé am na lu ñu màgge ndax bu njëkk dañ daan daje rek cant sëriñ bi ñëw ñaanal ñu dem waaye bu ñu demee ba xalaata am yu ñu waxtaanee kon namm nañu indi ay solution ci biir askan bi nu muy doxe kon jëwriñ daar bismillah ñu fas yéene jox kaddu gi su noppee ñu jox sëriñ bi mu am ay kaddu yu mu yëkkati bu ko defee ñu bàyyi mbokk taalibe yi ñu wéyal ndax dafa mel ni suba altine la te kilifa yu bëri terale nañ ñu seen jëmm donte suba jour ouvrable la mi ngi rëy loolu ci ñun waaye na ngeen xam ni labal ngeen ku mën a fay bor labal ngeen borom daaru bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni moom mi jubóog boromam ba mu tàggatal ko xolu ndaw ñëpp la Sëriñ Tuubaa waxoon xolu bu jumlatil lazina aflahu lii tawajjahat wa rabbi muslim xolu ñi nar a texe Sëriñ Tuubaa nee na dañ may dëkkmal waaye yàlla mi nga xamante ni moom mooy yor télécommande bu mag bi mooy seet ña seen xol war a texe ñu jublu Sëriñ Tuubaa yàlla ñu saa borom boole ci ñooñu barkeb Cheikh Ousmane bismillah jëriñ maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak te di leen ñaanal suñu borom may leen wér ak gudd fan ba weeru koor gi suñu borom nangul ñu suñu koor barki Cheikh Khadim kàddu gi nag liñ fi waroon a wax yëpp jëwriñ Ndaar wax na ko ci soññ xanaa dañuy gën a fàttaliwaat mbokk taalibe yi rek di ñu sëriñ bi di faral di soññ chaque jour mooy ñu gën a góorgóorlu te sax ci jaamu yàlla ndax àdduna gi ñu nekk mënuñu fi def lenn lu gën lu dul jaamu suñu borom fii jëwriñ Ndaar mujjee léegi nii fa laay tàmbalee ndax ku nekk gis na jamono ji ni mu tëddee léegi ci liñ fiy tudd ci dëkk bi di ziar kilifa yi ma fi fekk ñu ngi leen di ziar bu baax di jéggalu ci toogaay bu yàgg bi ku nekk gis na jamono ji ni mu tëddee ak liñ fiy dégg lépp defe naa ni ñun ñëpp ñu fi nekk ñëpp xam nañ ko waaye nag lii lan naan àdduna kon leçon la ci ñu ñëpp ñu xam ni àdduna boo ci nekkee te fekk suñu borom moo ngi lay bàyyi sa bakken def lu baax rek am solo ndax tey ñoom ñi ngi ciy tudd ñëpp ñaanalu ñu ko yàlla waaye tey ñoom buñ fi jóge woon ban armée lan leen di denc ban imam ban kilifa moo mën a jël ay responsabilités ci liñ leen tudd nga ñëw taxaw jullee leen kon xam ngeen def lu baax rek am solo ndax ñoom bañ koy def xalaatuñu woon bés dina ñëw ñu faatu xalaatuñu woon bés dina ñëw ñu gas ba mu suul dugal leen ci bàmmeel te def nañ ko nag te leer na ma yàlla ka ni ñi ko ci def ñu ci bëri ñoo ngi toog fañ toog ñoo ngi regretté waaye ñun ñi nga xamante ni suñu borom def na ñuy ay ndaw te teg ci suñu bët ñun ñoo ciy jàngaat leçon parce que tey ñoom ñëpp ku ci gaañu woon tey du armeelu Yoff yi du armeelu Touba du fenn benn armeel bu nit di nangu yow mii xam ne ñoo ngi lay tudd ci mbir bi ñu la fay denc kon léegi nan lañ lay def ka ku ci nekk nag ñaan na yàlla boo faatoo ñu sang la say mbokk gunge la ñëpp gunge la sa kilifa ñëw jullee la wala imam bi jullee la ñu dem denc la kon nañ fexe sax ci lu rafet beneen bi ci des mooy dama bëgg ñu gën a góorgóorluwaat gis nga lii jëwriñ Ndaar wax léegi nii dëgg la da ngay gis góorug yàlla nekk ci biir jigéen ñu lay encouragé ngay fecc
dem nañ ba léegi seen lii nii yéen dañ koy dagg di ko étudier dem nga ba léegi yow geste yi ngay def xam nga am na ñoo xamante ni dañoo yaroo ci ay kër gi ñu yaroo ñëpp ay jigéen lañ moo tax gis nga góor boo juddoo nan la jël yóbbul ñoo sa góor ñi bu la leer kan ni kër gi nga nekk ñëpp ay jigéen lañ nan la jël yóbbu la ci góor ñi nga toog ndax moo lay mën a jàppale ci boo màggee ëllëg am na ñoo xamante ni bu ñu waxee jàkkaarloog yow wax yow sa jëm boppam waxuma la moom waaye yow da ngay am kers rus nga sax di taxaw ak ñoom di wax ba nit di la romb góor nan la mën a nekk ci ay jigéen ñu lay encouragé ngay fecc ñu lay may xaalis di la xëccoo nooy dëgëre doo dëgër mukk de pour la ndax alalu àdduna loo xamante ni da ngay de àdduna bi nga topp ah bés boo faatoo xam ne moom topp la woon yow yaa ko topp di dem loo xamante ni da ngay dee ba ko fi loo xamante ni mun nga ko yor tey ci guddi gi amee ko ci anam ba nga ko bëggee xëy suba mu jeex dañ koy wuti jiwaat lii Ndaar wax dëgg la ci liñ lay proposé ci noonu lay commencé dañ lay fekk nga nekk jeune nekk ci koñ ñu xool la jël la bu tayee ñu jox la 100000 nga ne cey sama waaj bu subaa 500000 nga commencé ngandal 1 million topp ci bés ñëw ñu yóbbu la foo xamante ni yow ak lay doon ak ay soxna nga def naka sudul noonu bés ñëw ñu ànd ak yow ak soxna ngeen di def naka sudul noonu ci biir naka sudul noonu moom ku góor ki mu ñëw di profité ci yow mu dem ba doon habitude ci yow nga continuer di ko def waaye léegi nga yaakaar ni sa yàlla ngay nax déedéet sa bopp ngay nax ndax kat ba nga koy def boo xalaatoon bés dina ñëw ñetti fanu bàmmeel yi nga xalaat ko ci sa bopp di nga tiit ba dañ ko ragal a def man nag du ma juger kenn ndax suñu borom rek a mën a juger ay jaamam waaye dinañ leen wax pour ngeen bàyyi xel pour bu ëllëgee yenn yi ngeen mun cee bàyyi xel ba fu mu àdduna mun a toll lu mu metti ngeen gàdde seen ngor ci seen bopp ba alalu àdduna du leen mën a jënd gis nga nit ki sa wërsëg féegi yaa ngi dund balaa ngaa faatu lii sa wërsëg di nga ci jot kenn mënul wax ba doo ci jot kon lan moo jar yàkkamti da ngay yàkkamti dugg ci loo xamante ni bu ëllëgee da ngay tëju foo xamante ni da ngay toog di jooy di regretter ne bu démb doonoon tey du ma dugg ci lii te ba nga cay nekk ku ñëw taxaw wax ak yow nga wax ko loo xamante ni du ko neex soit di nga ko saaga ñàkkal ko kersa wala soit nga xuloog moom il faut que ñu suñu ànd bii ñu suñu ànd bi il faut que mu doon àndu dëkk gis nga man bu may ànd ak yow nga nekk naka su dul noonu ba ñu ma reyanteeg yow bu ma demee ba xam ni tënk ma bàyyi ànd ak yow nga continuer sa yoon ma continuer sama yoon ñu xool maag yow ca la nga nekk ak ca fa ma jëm ñu xool maag yow bu ëllëgee kan moo ciy mucc gis nga nit mun nga nekk ci àdduna ñàkk mu metti lool mais xalaatal ëllëg yow ma xam suñu borom mën na la fay lu ëpp la nga doon xaar ci àdduna il faut que ñu tàmmal suñu bopp muñ dëkk bi metti na ci biir metti boobu noonu la yenn doomu aadama yi di profité ci ñun ci suñu faiblesse ci moment boobu noonu pour def loolu loo xamante ni bu ëllëgee ñun bu ko nit ñi yëgee ñu rus nañu gën a góorgóorlu beneen bi ci topp mooy lii Ndaar wax ci wàllu doro yamba bi toxu yamba bi ak naan sàngara nee naa leen képp kuy organiser cant say cant la yaa ko organiser boo amee fula ci sa bopp kenn du fa toog di fa tox wala mu di fa naan ndax xam nga lu tax fa nga toog
tey cant yii nii lu ñuy wax taalibe borom daaru moo ko woote kon jàpp na ñëpp ñi fi daje ñëpp ay taalibe borom daaru lañ tey boo leen fi tuxee naan sànni seeni kii dem bu subaa maire bi yebal ay nit ñu defar fi ñu ñëw fekk fi ay kiw yàmba ay sàngara leneen ak leneen mais la lay wax taalibe borom daaru yi nekkoon fii ñoo ko doon utiliser léegi nag pour loolu dakk sëriñ bi wax na ba sonn wax nañ ba sonn dama ne pourquoi pas ñu dem benn moment boo xamante ni yow miy organiser cant yi yaa jël ses responsabilités nag boo fekkee ñuy tox nga ne leen arrêté leen tox bu ñu bañee nga dem woo police mu ñëw jël yóbbu parce que loolu rek moo fi sës bu ñu sañoon kenn police du la jàpp yóbbu waaye nag nit ki duñ la nangu nga sànq sa bopp sànkaale ay nit ndax moment boobu noonu xool leen xale yi ndaw ndawaan yi bu njëkk xale yi am na ci ñoo xamante ni ñun bu njëkk pour ñu ñëw cant problème la lu leen daan wax ay bandi lañ ay woyu lañ ay tëkkatu yamba lañ ay naankatu sàngara lañ ñu liggéey ba loolu arrêté tey xale yi ndaw ndawaan yi mën a ñëw di teew suñu biir waaye léegi loolu da nga koy bàyyi mu continuer waat di amaat bu ëllëgee ñoom ñii buñ fi génnee gis kenn kuy tox yamba wala kuy yor cigarette am di tox mu tox sànni xale bi ne xaaral ma xool ñëw ñam bu ëllëgee mu defee noonu bu ëllëgee mu defaat noonu xale bi bu màggee tàmm ko te toxul yamba bi amul benn njëriñ loo xamante ni non seulement sa santé lay njëkk a rey ngay naan sàngara muy xëy di rey sa santé lu bëri nga dem ba benn koñ bi nga dëkk benn waajur nanguwul nga fréquenté njabootam ndax sa melokaan fun la fekk yaa ngi naan fun la fekk yaa ngi màndi xale bu la jege waajuram xëcc ne ko acca ci biir loolu gàcce la ci ak doomu aadama li leen sëriñ bi di wax rek ñun muy man muy sëriñ bi muy keneen ci njabootu kër borom daaru Noreyni gii lenn la ñu am yéene muy ngeen réussir ci seen àdduna ñun xaaruñu ngeen indi àddiyee xaaruñu ngeen dajale xaaruñu li ñu bëgg mooy ngeen am yóbbul seeni waajur ngeen gën a jege seeni waajur parce que nit tak ku fi bàyyi say waajur ci waajuru jàmbur rek ngay dem te boo fa demee luñ la fa tegoo dañ ko tegoo waaye léegi nag boo mënee tegoo lool war nga ko mën a tegal say waajur amul benn waajur bu bañ doomam kenn du jur doom di ko bañ ku nekk xam na doom ni mu neexee ci xol waaye nag nit ki da lay pousser pour nga am jom ci sa bopp gën leen a jege seeni waajur nit a ngi am problème dem di ko waxtaanee nit ci àll bi boo ko waxtaan ak sa waajur problème boobu mun na la wutal solution waaye tamit mun na la suturaal ndax jamono léegi sutura amatu fi dugg leen ci internet bi ñaata live ngay gis amul kenn ku ciy wax yëfu boppam yëfu doomu aadama képp la ñuy wax te pourtant nit kooku nga toog di ko tudd bay wax ci moom lu ñaaw ne yow moom nga ko xamal suturaaloo am na ku toog ci live bi di ko setaan wala mu toog di la déglu ngay wax xamal na la loo xamante ni wala mu xamal say waajur wala mu xamal kenn sa kër loo xamante ni bés bu ko waxoon nit ñi taf seen gémmiñ te pourtant moo ngi toog ne mii sutura dafa am solo nit boo ko suturaalee suñu borom suturaal la gis nga liñ leen di wax nii ah xool daaw ci heure bi am na ñun fi nekkaloo ren ci heure bi anañu jiitu nañ te lu mu yàgg dañ leen di fekk si kenn mënu ma wax ci yéen suba ci heure bi dina fi ndogo amul kenn ku ko ci mën a wax waaye ginnaaw moomoo sa bopp dañ laa moomoo sa ruur dañ koo moom te ki ko moom heure bu ko neex la koy jël waaye léegi nag doo profité nga jaamu te moom loolu rek la diggal nañu sax ci jaamu yàlla te xam ne àdduna jeex na ba pare nit a ngi gaañu nit di toog di jooy déedéet yow jooyalal sa bopp yow mi fi des ndax moom ay bàkkaaram jeex na dem na waaye yow mi fi des
say bàkkaar di continuer nga nar a continuer di tooñ suñu borom nga leer que ni bés xoolal léegi nit day gaañu nit toog di jooy ne waaw démb maag moom a nekkoon bind ci internet bi wax triste benn quelques jours 3 jours nga gis ko mu nekk ca lam nekkaatoon te moom xalaatul moom dina ci toog bu ñu nangu seytaane di ñu manipuler comme ni mu ko neexee nañu gën a góorgóorlu waat bu baax a baax a baax a baax te ñiy liggéey ñu gën a fonk seen liggéey gis nga dëkk bi lu mu metti metti àdduna lu mu metti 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 wóor na nóoree ni buñ ko gëmee rek bés dina ñëw mu neex loolu ci ñun jarul jàmmat bu bëri bi waaye dafa metti dafa def li dëgg la metti na waaye nit da ngay ànd ak ndogalu yàlla te xam ne suñu borom mi teg mettit boobu noonu bés dina ñëw mu neex àdduna dara lépp mun na xëy di metti mais bés day ñëw mu neex nañu muñ lu ñu muñ rek bés mu ñëw mu jeex dem maa ngi koy wax bu ñu xoolee ci jóob mii rek xam ne àdduna ak sama classe gi xam ne àdduna lépp mën naa neexi ndax ba ñuy tool ba ñuy nekk di jàngat ca daara ja ku ma waxoon bés dina ñëw mu mën a taxawee nii di wax ma ne la waxoo dëgg xalaatuma ko woon sax dafa woon naa ni fa laay deewee moom mii xam na bu baax li ma koy wax dan daan daj lu metti mais dañ koo muñ tey ba yegg si fii gis naa koo xamante ni ba mu nekkee ca daara ja di jàng sax jaraloon na ko mu yéeg ci garab xaru pour daanu jël na suuf tooyal ko di ko toxoñ ci bët bi pour gumba ndax metti tey anamu jàll na jeex na moo tax des fois moo ko gisee nekk bés boo gumba woon nag xam lépp dëgg la àdduna loo muñ mu jeex nañu muñ bu ñu nangu dara kenn duñu manipuler bu ñu nangu kenn nekk ci ay tooxi doona boppam ñëw bëgguñu cee imposer duñu ci dugal nit da ngay am sa fulla man duma la bàyyi yow nga nekk say mbiru bopp bëgg a ñëw bëgg ma génn ci li ma nekk dugal pour dugal ma yow ci li nga nekk du ma ko nangu jamais kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax te ngeen gën a jegewaat seeni waajur yi tamit gën a téewaat njaboot gi ndax nit boo amee sag doom dee ko woo di waxtaan ak moom gis nga man li tax ma gën a jomm def lu bëri mbokk taalibe yi ci lañ bokk waaye sëriñ bi tamit ci la bokk ndax dama naan complicité bi ma am ak moom moyen de faux pas bu ma ko defee mooy jeex na sa fini moo tax fu ma toog damay xalaat loolu ba du ma bëgg a def erreur te xam naa ne tey bu ma defoon erreur rus naa taxawaat jom amaat ngor taxawaat di wax ak yéen ñaanu ma ko yàlla te gëm naa ne tey faux pas bu ma ko defoon doo leen ma ko baal moo tax génnuma demuma fenn sama yoon nekkul ci dara wutuma xarit bu ma génnee lii moo ma génne wala tudd wala ngénte wala wala dëj wala dara bu weesoo lool maa ngi sama kër toog aw ma soxla ci kenn lu dul mbokk taalibe yi daal noo leen def ba réussir seen àdduna te loolu rek laa leen di ñaanal yal na leen ko Serigne Touba defal ñun man li ma bëgg mooy doo leen tàllal kenn seen loxo di ko wax seen soxla bu ma sañoon doo leen am soxla ba kenn di ko xam kon yal na leen Serigne Touba taxaw li ngeen bëgg seen àdduna bëgg ko defal seeni waajur yal na leen ko Serigne Touba defal te mu jig leen te ñu amee ko ci anam boo xamante ni bu ëllëgee du ñu sëgg mukk nañu liggéey rek lu mu metti metti nañ liggéey gis nga ngëm-ngëm la ci xol la nit ki boo amee benn objectif sa àdduna gëm ko ñaan yàlla suñu borom li nga am objectif nga yegg fa mu mët nga gëm ko ci sa biir xol rek suñu borom teg la loxo nga yegg nan gëm ni ñun ay taalibe Serigne Touba lañ nan gëm ni bu ëllëgee dañoo war a yori ay milliards teral suñuy waajur gëm leen ko ci seen biir xol te ngeen jóg wuti ko te am ko barke Cheikhul Khadim boo leen ko wuti jee rek am ko bu leen ragal bu leen am complexe ci kenn gis nga nit a ngi yor otoom nga xool ko di ko ñee yow nga yor sa puus-puus di puus te billaahi yaa ko gën a nekk à l'aise yaa ko gën a nekk à l'aise fuuf
nit a ngi yor ay milliards nga xool ko di ko ñee suba ngoon guddeeg bëccëg yow nga toog yor sa benn sandwich di ko lekk moom mu teg ay ginaaram di lekk te billaahi yaa ko gën a nekk à l'aise ci li nga ci sa dund. nañu gëm suñu bopp bu ñu nangu kenn duñu influence wala kenn duñu manipuler te li ma leen waxoon rek man daal li ma bëgg mooy ngeen sax ci jaamu yàlla comme ni leen ko sëriñ bi waxee fonk seeni waajur te toog jàpp seen bopp 100 francs 1000 francs lépp loo leen am jël leen jox seen yaay xool leen da ngeen di gis ku nekk ci soirée ñu koy way mu jël ay xaalis bu bari di baatere di jox def ko ndam ci biir xolam te bu xoolee ci ginnaawam tuuti am na mbokk wala mu am dëkkandoo boo xamante ni mu demoon def ko ci moom moo gën. kon nañu am fulla ci suñu bopp ndax kan koy jox ci ay njabootam la koy yóbbu ji. kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax cant yi li ma leen wax rek toxub yàmbaar bi naan sàngara bi ngir jëmmi Cheikhul Khadim ngeen bàyyi ko ngir jëmmi nóore ni ñu bokk képp kuy taalibee borom